asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal xam naa ni de neexul ba neexul waaye seet am da affaire yi bëgg nañ xaalis voilà damaa xam ne yow it Tahirou Sarr yow it lu néew nga taq ci sa waay Tahirou Sarr 94 milliards yi ngeen yéen doon dégg ci Mamour Diallo ak Tahirou Sarr cey lii xam naa ni Tahirou Sarr yow it de ñeme nga lu xotteeku de lii sa waay benn milliard rek sa waay dafay të jaamu yàlla yi yéen ñu leen di tudd ci ay 94 milliards rek yi ay 120 milliards rek yu kenn xamut ma sama waay fii bu yàggee sax sénégalais yi nga xam ne seen ngëm daanaka yaa ma gën a xam dañuy jàpp ne homme d'affaires yëpp ñoo yem xaalis Sénégal yëpp taxañ nañ ko mais sama waa ji mais lan moo fi jar leen li daal vraiment man jaaxal na ma quoi aywa moo taxit comme yéen a ci taxoon rëpp yéen a dëgër fit kay yéen a am fulla yéen a am fayda kay da ngeen saf-sapp ci réseaux sociaux yi de moom xam naa ne moom réseaux sociaux yi moom da ngeen ci saf-sapp parce que ñoom voilà ñoom fi ñu toll instant yi nii daanaka mën naa ni saa suñ leen tuddee ay millions ki milliards dañuy gëm ni maanaam ñi ñuy jël di leen tafaka kii voilà parce que xam nga Mamour Diallo mi doon nañ fi dégg 94 milliards yoo xam ne nii voilà aywa ba léegi kenn xamul ba fii may waxee yow ni 94 milliards yi fu mu nga Ousmane Sonko nag daan na ko révélé daan na ci wax mais ba fii may waxee yow ni kenn xamu ko ci waaye en tout cas de ba léegi nii sénégalais yi jàpp nañ ni maanaam yéen ci seen jëmmi bopp yéen a yoro sunu xaalis maanaam yéen a dëxëñoo sunu xaalis yéen a tax tey ji man de wax dëgg yàlla vraiment yéen sax bu fekkoon tey maanaam ubbi ngeen ci sax ay hôpital wala ngeen xam nga voilà créé ci ay toolu dër affaire yooyu noonu voilà xam nga ndaw ñi di ci liggéey sax ñu mën a xam ni yéen kat yéen a fi def lii xaalis bu ngeen jëloon yéen ko def fii sénégalais yi xam na ndaw ñaa ngi ciy jariñoo ya ci aju mais ñu mën a xam mais xaalis boobu doo ci gis dara maanaam daal vraiment voilà loolu daal dégg nga rek voilà jënd nañ ko suuf nangam kërëb voilà moo am hectares yi moom voilà supermarché bi moom non sama waaji man du doon loo xam ne sénégalais yi ñoo ciy jëriñoo ñoom seen njëriñul bopp doo nga lay doon ak seenu njaboot mais loolu wax dëgg yàlla sàcc ay milliards ba pare tamit wax dëgg yàlla ni kenn du ko fi waxee kenn du leen non c'est vrai moo tax gars yi duñ leen may jàmm de voilà saa su nekk moom chaque jour saa su nekk jàpp leen ne chaque jour bés bu yàlla sàkk ba keroog ñu leen di atte ba keroog maanaam mbir mi di leer seeni photo ak seeni kii moom dana fef sapp ci réseaux sociaux yi ndax daa xew voilà nit moom faaw mu am lu muy desal faaw mu am lu muy jomm ndax ëllëg a tax mais loolu moom daanaka mën naa ne daal ñi foqalee bëgg xaalis ñoom rek chaque jour saa su nekk ñoom la ñuy taf ci internet bi parce que li foqale la bëgg xaalis la voilà loo xam ne ñëpp a ko bokk voilà mu dikkee ne la yow moo tax lii lesoo la sax tamit ci ñi nga xam ne ni ay homme d'affaires lañ voilà dafa am ay façon kër yoo xam wala ay façon terrain yoo xam ne voilà wala ay façon oto yoo xam ne nii wala loo xam ne matériel yoo xam buñ la ko bëggee jaay ci lu yomb war ngaa seetantal bu baax a baax xalaat bu baax a baax lii vraiment li ma ko mënoon a jënde bari lool ñu ma koy jaay ci njëg gi lii daal sa waay dama ciy dellu ginnaaw voilà bëgg xaalis bëgg cee amaat leneen ëllëg du tax ma dugg ci voilà mais nag loolu yëpp xam nga léegi conseil moo amatul nit ñi léegi seen xalaati bopp la ñuy doxee voilà seen xalaati bopp la ñuy demee moo tax daanaka li ñuy dugg yëpp voilà surtout nag ñu ni woowee ay milliardaires quoi duñ leen voilà bu ñu amee conseil duñ leen nungoo wax dëgg voilà duñ leen nungoo wax ni fii ngeen di jaar buñ naree def lii voilà ñu génn leen ci voilà dañ leen di bàyyi rek voilà di leen wax ne voilà doo def noonu la voilà di leen wan ne voilà foofu nga nekk foofu la ba dugg ci ak tojaange voilà ba tooxi doon a fekkale ca nag voilà bu ko defee nag voilà mu ngi noonu kon nañu bàyyi xel xam ni àdduna bi du benn fan nañuy sóoraale ñi nga xam ne ni chaque jour saa su nekk dañoo am seen wàll ci société bi voilà loolu buñ ko defee lu am solo lay doon ndax bu ne benn milliard ba 14 milliards ñu ni waat benn milliard ba 120 milliards xam nga Tahirou Sarr affaire ba tuddati na ko ci affaire voilà milliards yi boo déggee tamit Ousmane Sonko révélation yi mu daan def daan na tudd kii nga xam ne ni moo di Diallo mi voilà Mamour Diallo ak Tahirou Sarr ba tey kon Tahirou Sarr moom it wax dëgg yàlla mbir mi moom ni mu ci taqee ëpp na quoi voilà moo def nag wala defut li ci kanam daal ay gat en tout cas daal moom ñii moom jubal lañ wax te wax dëgg yàlla réew mi moom dina jubbanti ko moom voilà
dina jubbanti ko ci nii wala mu jubbanti ko ci nee gis nga lii ñuy def nii xale yi li ñuy def nii ci TikTok bi ak ci voilà yenn réseau yi c'est normal parce que réew mu nar a jub réew moo xam dootul dox ci ak ndëngate chaque jour saa su nekk bu tolloo fii rek rafet leen jot ne ñëpp dinañ tegu ci yoonu jub ndax yu mel nii képp ku ko gisati voilà homme d'affaires bu ko gisati wala milliardaire bu ko gisati wala millionnaire wala ku mën a doon voilà bu dee sàmm ngoram dootul nungoo laal loo xam ne nii voilà jubut ndax day bañ réseau yi bu ci duggee di gis aw photo ñu koy taf fu nekk di wax ci moom lu nekk voilà kenn ku ci nekk di wax lala saf voilà loolu danañ ko jombale seen bopp moo tax boo xoolee occidentaux yi sax chaque jour saa su nekk loolu la moo tax gisatoo fa kenn ko fa ñimee sàcc ndax moom boo sàccee voilà presse baa ngi sa kaw voilà réseaux sociaux yaa ngi sa kaw loolu tamit moo ñëw fii ci Afrique voilà rawatina Sénégal voilà parce que ku leen bàyyi wax dëgg yàlla ngeen jaay Sénégal sax voilà paacoo ko dem seen yoon voilà gis ngeen ñi fi nekkoon ana Mame Mbaye Niang daw na ak sunu xaalis 29 milliards moom it voilà waaye du yombe noonu danañ ko toog saska bu voilà gis nga Macky Sall seen njiit moom it gis nga ko vraiment mu nekkoon président waroon na toog fii ci ak njabootam toog ci am réewam doon président wàcc nekk sa biirum réew di dox say soxla ak a neex waaye gis nga ko rek nekk ci ay tooxi doon nekk jub baaxul daf lay indil ay problème yoo xam doo xam foo koy waxee yàlla nañu yàlla dolli dimbali waay voilà ñu bañ a foqale rek ci alal parce que alal moom ku ci foqale rek voilà da nga def naka sudul noonu bu ko defee ne voilà gars yi song la nag voilà di taf say photo fu ne voilà 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil